maa ngi yëkkati ay tontu di ko jëmale ci ñi nga xam ne dañuy wax ne dama daw ñii ne den la doon dóor ma leen di tontu boo xam ne ci xam-xam lay tegu alquran daf koy dëggal lii hadis daf koy dëggal lii boroom xam-xam yi den koy dëggal mais nag tontu bu métti lay doon parce que fi may okk moo tax li ko waral mooy dama bëgg mu métti ci suma noon yi ba nga xam ne dañuy bëgg a rey seen bopp ndax yéen seen naqar mooy suma mbégte su boobaa naan tey zonge felaale di taaxuraan du ci yàq dara Sénégal ñett ngeen gën a dund ci wàllum diine benn muy lislaam ñaareel ba muy mazhab ñetteel ba muy tasawuf bu dee ci lislaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu yónni muy gën gi mbindéef maa ngi ndokkeel suma bopp ci weeru gàmmum wile taxaw moom Màkka la dëkkoon am fa soxna am fay doom am fa famille ay maamam ñoo sanc Màkka guddi de la fa génne jiital ay saxaabaam ànd ak Ababakar Sadiq radiallahu anhu di war ci gëléem am ku koy wan yoon muy làqatu ba dafa duggoon ci xuntuma yàlla def karaama ki tax man neen fa la fa xew siirakat yi wax neen ko yaa rasulullahi mi gën a jàmbaar nga xam ne lu xare tar-tar mu ngay muuñ xar kanamam gi di gën a rafet bi muy dem dafa ne Seydina Aliou dama lay bàyyi suma lal bi suñ la reyee gàddul naa la àjjana waaye yonent dafa dawoon wala dawut su fekkee dafa dawoon kon nekk ci biiri noonu yu lay fitnal nga daw sunna la kon man sunna laa def su fekkee yonent dawut dafa rawale woon boppam ngir sàmm diinaam ba tey sunna laa def kon yéen ñi naan dafa daw première tontu baa ngi noonu deuxième tontu bi bët bu seen ñu ne den ko dóoroon Medina waaw yéen mazhabu imaamu Malik ngeen nekk muy laayeen yi muy xaadir yi muy tiijaan yi muy murit yéen ñëpp mazhabu mooy ngiru imaam Malik radiallahu anhu nit ku màgg la koo xam ne ba tey xamuñ dayoo fépp fu ñuy nattee nitu yàlla boo fa nattee imaamu Malik keneen koo fa natt mu cëkk kon nag bëgg ñu xam ne ñoo bokk benn ligne ci gis-gis bi ñu am ci imaamu Malik radiallahu anhu masala bu mu waxoon nekk ci dëgg mu wuuteeg buuru jamonoom ñu jàpp ko dóora ba loxoom ya damm suy julli mënatu koo acc ñu dóor ko ba mënatut a téye ndoxu góoram maanaam tuur ndox saw mënatu koo téye ci moom fu mu toog rek saw mi day génn ndeysaan ba mënatut a dugg ci jumaa yi yonantu sallallahu alayhi wa sallam ngir ormal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba nim génne àdduna dugg ci jumaa ji loolooy imaamu Malik su fekkee seen maam yi géwél yi dañ leen ndax naan ndeysaan sa maam leen boomoo nangam déedéet tubaab bi dañoo ñëw jàpp seen maam yi di dóor ëru ngaaka bi la ne di noq di ñuus man mi den ma naan jéeri ma ca waalo jéeri suma maam la dafa demoon waalo ñu rey ko surtout maba jaxu yi nga xam ne ci laa bokk den naan mabaa nga daanu somb déedéet den ko rey somb rek masab bi ngeen topp muy imaamu Malik den koo dóor ba loxoom ya mënatut a aju suy julli ba saw mi mënatu koo téye ba ni mu génnaat na demut ci jumaa yonent sallallahu alayhi wa sallam Bilaal den koo dóor ba Ababacar jënd ko seen maam yi kuñ ci noqut ñuus neen ko dóor neen leen dóor yi métti ba ngeen bañ dee waa ndax kon dóor gàccale ci lislaam dóor nañ saxaaba yi masabu imaam Malik lii leen ko def déedéet kon daal nante yi na ngeen xam ne seen sëriñ bi mu ngi ci jàmm li xew ci man su fekkee dama daw ñu naan doo góor du daw yonentu sallallahu alayhi wa sallam rek lay roy ma rakkam la bàyyi woon ci lalam ba Ababacar la àndal jiital na saxaaba yi guddi la génn ak lu ko dugal ci xuntu ba lu dugal yonentu bi ci biir xuntu mi ba pitax ma nen fa ba seetkat bi xool ko ne fii la dugg ñu ne ko déedéet mënta nekk fii pitax mi nen nit géej na fi daf doon daw wala daw
su fekkee dafa daw ma daw sunna la su fekkee dawul da doon rawale boppam may rawale sama bopp sunna la. Sénégal da ngeen di moytu xuloog borom xam-xam bu am xel te am fit am audience te xam li muy wax te mën ko maîtriser. saag yi ma saagoon Mamadar maa ko bëggee noonu rek mais mën naa wax sans saag léegi tontu bi xoolal ni mu dalee intellectuellement ci kaw ree ci kaw xam-xam ba nit ñi xam ne kii dëgg la wax mun na xari noon bi te mënu ci dara. maa ngi ci jàmm de nante yi xaar leen rek dinaa ñëw benn par benn ci gaay te beneen bi ci des Jamra yéen a ngi soof nit ñi soof ngeen autorités yi ustaas yi soof ngeen nit ñi da ngeen def ndànk mere Cheikh Ahmed personnellement bu mu tax ngeen jaxasoog àdduna léegi porté ngeen plainte tëj leen seen gémmiñ ñi ngeen xool lu nguur gi di def waaye topp nit ki di ut ci rajo yu audience di wax rek bu yàggee nit ñi dañuy xam ne yow yàlla taxul nga wax te da ngay weeru bu leen weeru mën ngeen a nekk seen mbon gi rek te yàlla sutural leen mais harcèlement bu ngeen ko defee sénégalais yi dañuy mujj ànd ak Cheikh Ahmed donte ne man sa bëgguma seen support man moom la fet kay tooñ naa yàlla jéggalu ko rek doy na ma keneen ku ma tàccoo ku ma tàccul su ma yoon nekku ci en tout cas man nante yi laa am ñoom man li na man ñoom lay topp su ma yoon nekku ci mais nag wax ji ñaar la de Sénégal ku fa génn namm ko fi mu nekk nii man déjà commencé naa Cheikh Ahmed seet si na ma tey ak Pape Diouf daañu ci too di ci fay mu ma commencé manqué est-ce que ça du ma traumatisé tout est possible la mais tontu bi loolu la woon tey su ngeen bàyyi du ma bàyyi bu ngeen di wax rek may tontu ndax am naa jot am naa audience te xam-xamu tontu moom yéen xam ngeen ne mbat laa ci am.